بسم الله الرحمن الرحيم فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñëw leen nuyu baax di leen siyaar di amaan mbégte ci dajawaat ak yéen ngir émission bu am solo boobu nga xam ne ñu ngi ko seq ak Serigne Makhtar Kébé mu Serigne Saalih muy émission yaru ak yare di émission bu am solo boo xam ni àddina bépp ñu ngi koy topp di ci def ay commentaire di ko rafetlu ngir jariñoo goo xamante si ni ñu ngi ciy jariñu ci seen wàllu zahir ak si wàllu baatin te lépp génnul alquranul karim ak njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xeeñtu itam jeexiti nit ñu baax ñi ñu tànn ci jëmm ju tëdd muy Serigne Saliou nga xam ne jàngalekat bu mag la yore ay daara yu bari defar ay nit ñu bari tarbiya leen ruuxiyan waaye itam formé leen dunyawiyan ci wàllu àddina ak ci wàllu alaxira ñu ko jël comme modèle di jël ci moom ay bind di ko weccoo ak mbokki jullit yi mu nekk itam lu yaatu la loo xam amul yemukaay insha allah fu nit ku baax nekk tañ xam ko ci Sénégal insha allah daañu taxaw si moom jël ay bind jàng seen i jikko pour ndaw ñi man cee yor man cee jaar pour mën a defar seen bopp xam yan comportement lañu war a yor émission boobu nag duñ ko def mukk lu dul ni dañoo sant C3S bi nga xam ne moom ñoo si ànd ak ñun si njiitu Alaaji Serigne Seck ak Serigne Fallou Seck mi nga xamante si nii moom mooy jëwrin bi nga xam ne moom moo jiite lépp lu jëm ci wàllu concours yaatan bind alquran waaye itam di siyaar bu baax Serigne Khadim Ndiaye mi nga xam ne moom moo jiite comité scientifique ak mboolem ñi nga xam ñu ngi liggéey ci bàngaasu yaatan bind alquran waaye itam di siyaar bu baax a baax mboolem ñi nga xam ñoo nekk si kër gi C3S di ñaan saa borom tabaaraka wa taala gën koo yaatal gën ca def barke di siyaar bu baax Serigne Dame Touré coordinateur si liggéey bu am solo bi waaye di nuyu itam suñu mbokk mi nga xam ne mooy ànd ak ñun toujours Serigne Moustapha Sarr di technicien bu xaral la macha allah di liggéey bu am solo waaye di siyaar itam suñu Abdou Khoudous si wàllu tasaare gi ba julli yëpp da si jot fu ñu mën a nekk waaye di siyaar ñëpp daal ngir itam yëf yi solo si moo àgg foofu di sant bu baax itam jëmm ji nga xam ne moom lañu ko àndal muy Serigne Makhtar Kébé mu Serigne Saliou si njàngale mu leer bi macha allah ci jotal gi mbokk yëpp di ko laaj di rafetlu liggéey bi kon Serigne Makhtar Kébé ñu ngi leen nuyu baax te di la siyaar di la wax bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Mbacké maa ngi lay delloo siyaar bi tey siyaar bokki jullit yi ak bokki taalibe yi fu ñu mën a nekk di bëgg lool ci jataay yeeg cant yi ñuy yónnee te dara taxul rek lu dul bëgg lu baax ak topp lu baax waaye ni nga ko waxee léegi rek sa nuyoo ci laay sof sama nuyoo di nuyu Alaaji Serigne Seck di nuyu C3S ci tur wi ak ñi fi xëy ak di fi wàcc ñëpp sëñ Fallou Seck maa ngi koy nuyu di ko siyaare sëñ Moustapha Sarr technicien bi ak sëñ Abdou Khoudous ak sëñ Dame Touré ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu baax di leen siyaare sëñ Omar Sylla mi ñu defal émission léegi moom it ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare danaa leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Makhtar tey dañoo ànd ak mbokk yi ci ay tomb yu am solo. nga xam daanaka buñ ko faram-pàccee dëgg mooy li ñu tuddee al mamlaka al insaniya nga xam liy tax doomu aadama nekk doomu aadama. ba tax ñu mën ko teg jëf man koo yool bu jëfee man koo mbugal bu jëfut ci coobare borom bi. dañu gis ni yooyu itam képp koo xam ne da ngaa bëgg jël ab liggéey. yóbbu ko fu kawe. il faut que ñett yooyu dafay daje si yow. benn bu si benn manqué rek. danañ gis ni résultat yi nga war a joxe il faut que mu manqué. bi si jiitu moom mooy xel. dañuy waxtaan li yëpp lu jëm ci wàllu xel ndax xam nga xel. dañuy wax ne mooy manaatu taklif. mooy liy tax. ñu ni la boo defee ñu fay la. dégg nga mooy mihwaru sawaab wala inqaab mooy tax ñu mbugal la boo defut. kon mooy li nga xam ne bu nekkee sew mooy tax nga mën a ràññee ni lii baax na. bu nekkee sew mooy tax nga mën a ràññee ni lii baaxul. nga xool la nga xam ne moom moo baax nga def ko. lii bon nga wattandiku ñu mën a tudd al insaan al aqil. kon point boobu
bu mat a yaatal la te dañuy wax al aqlu salim maanaam fil jismi salim xel mi pour mu normal mel ni mu war a mel mën a jàng mën a liggéey mën a jël mbir yóbbu ko fu sori il faut que xel mi bañ a nëx waaye day fekk itam yaram wi itam mel ni mu war a mel tax ñu al aqlu salim fil jismi salim mu nekk loo xam ne lu am solo la alxuraan àdduna si ci ay ayaat yu bari di ko jeexale walam yatafakkaru yaa ulil albaab yéen borom xel yi afala taaqiluun afala tatazakkaruun lu si nekk dem na ba ni sax wa laqad zara'naa li jahannama kathiran min al jinni wal ins lahum qulubun laa yafqahuuna biha wa lahum a'yunun laa yubsiruuna biha wa lahum aadaanun laa yasma'uuna biha ulaa'ika kal an'aam bal hum adal ila axir bu ko defee yooyu yëpp ñu xam ko ni xel lislaam bàyyi na ko xel bu baax a baax ndax itam mooy li nga xam ne mooy tax nga mën a dëggal yónni gi yónni yonent bi alayhi salaam mooy tax nga mën a jariñu ci alquran mooy tax nga mën a tabax nit ci àddina mooy tax nga mën a bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy alak suuf waaye dañ koy isti'maar dañ koy dundal te loolu boo xamee ci njàngale yonent bi salaam wax na ko ku ci mel ne Abu Zar al-Ghafari wax nañ laa aqla ka tadbir maanaam xel yaatu na waaye nag jël mbir doxal ko niñ ko war a doxale amul wala wara kal kaf dégg nga wala xasab ka xusnil xuluq maanaam jikko ju rafet ku lay jaay juddu bu rëy wan ko jikko ju rafet maanaam ku lay wan ni la maanaam dafa wari la day sàmm yow fegul ci lépp lu aram ku lay wan xel mu rëy itam yow dàq koo jël mbir def ko niñ ko war a def mooy laa aqla ka tadbir wala wara kal kaf wala xasab ka xusnil xuluq yooyu yëpp buñ ko boolee dafay nekk luy wane ne xel bi ñu war a tàmbalee Seyid Maxtaar Kebe lu am solo la nan nga ñu ko mën a jàngale delloowaat ñu ci jàngalekat bu mag boobu di Cheikh Salif Mbacké radiyallahu anhu su ko defee ñun ñu mën see niitu pour mën a xam nan la ñu mën a jëfandikoo suñu xel pour responsabilité yi ñu yor ñu mën ko yóbbu fu sori. barakallahu fika Sëriñ Mbacké maa ngi lay sant bu baax ci laaj bi su'al waji question bu ñëw ci place am waaye anta rajulun munasib fi makanin munasib arab dafay wax loolu vraiment fi nga toog yaayoo nga ko ñu tàmbalee ci alxaq la rek ci yu yaatu arab dafa yeewu al aql mooy freinage wala ñu al aql mooy yeew baatu xaqal rek yeew lay tekk yeew loo jël ne ko pakk tëye rat ko waaw rat gi laa bañ wax ci wolof yi loo ne pakk yeew rek mooy alxaq la moo la ñu rat nag ni daaba ji taxawee nii nga jël buum gi raxas ko ci tànk yi ba mu jegee te tëkkoo ko fenn nga xam ne bu doon dox day dox doxinu baax loolu mooy rat ci olof lu tax ñu tudde ko rat ndekete moom moo naan la demal soo waree dem mu limité la sag dem su la nee taxawal moom xel dangaa war a taxaw su la nee dawal dangaa war a daw su la nee defal dangaa war a def su la nee bàyyil dangaa war a bàyyi loolu tax ñu tudde ko al aql kon mooy ki nga xam ne moo la téye ni buum gi téyee tànku fas wi wala tànku gëléem gi ba mënta daw ba raw boroom noonu la xel di war a taxawee ba du raw boroom loolu mooy al aql rek ci arab ñu ne nag al aql muhimmatuhu at taaqul xel dafa am métier mooy xellu mooy na jëf-jëfi xel yaram dafa am métier mooy yëkkati fit lu am doole teg ko fa mu ko war a teg tànk dafa am métier muy di soqiku di tege fi mu war a tege loxo dafa am métier muy li ñu bëgg a téye lu nekk moo koy yor kon nag muhimmatul aql at taaqul métier xel mooy muy fonctionner ci di xool mbir yi la ca tàng mu xàmmee koog la ca sedd la ñagas mu xàmmee koog la nooy la bon mu xàmmee koog la baax kañ war a ragal mu xàmmee koog kañ war a ñemee loolu mooy baatu xàq la rek moo tax nag muy mexwarul insaan wallaay doomu aadama mënut a def dara sans xel du mbirum adduna du mbirum àllaaxira moo tax nga gis ñi ko manqué le ñépp ba amatuñ ko ñu bàyyi leen bu la neexee fanaan ca sën ba su la neexee ñu lekk ca gaal wa gaal mooy wettiit su leen neexee itam ñu déconné ci kanamu peuple bi te police du ñëw lu dul xanaa soril ko waaye dootu ko dóor kon loolu mooy xel mooy moteur bi nga xam ne moo tax karkaasu doomu aadama di mën a def ni mu war a defee tey mën a wax ni mu war a waxee tey mel ni mu war a mel tey toog ak ñi mu war a toogal tey wattandiku li mu war a wattandiku tey def li mu war a def amul dara lu mën a dox sans xel sans xel
sharia wa kullu taklifin bi charte al aqli aw bi thamani xijajin aw xamli nee na bala ma laa wax man yàlla ne la defal boo ameem xel a tax da ngay amum xel ndax gone mën naa juddu du amagoon xel mu mat dana am dara ci xel ndax dana mën a tëye dara dana mën ne yaay may ma lekk yaay may ma naan mais xel mi day màgg foofu day màgg étape par étape saa yu demee nag ba nga xam ne xel mi mat na moo tax borom xam-xam yi tënk ko ci fukki at ak juróom-ñett wala gént muy mat góor wala ëmb su boobaa kon xel moomu nag jàppe nañ ko nag muy xel mu mat doon nañ ko arrosé muy màgg léegi doon na garab gu mag goo xam ne mi ngi ci ëtt bi xelit di loo xam ne mën naa yóbbu nit ki fu ne ci bu ko jëfandikoo ni mu ko war a jëfandikoo mën naa suufeel nit ki ba dootul doon bila shay alay doon sero bu fekkee daf ko bàyyi mu nekk jihaz mu'attal muy appareil bu yàqu appareil bi ñu jàkkaar lool di ci wax ni muy jël ak di photo dafa nekk ji salaaxiya dafa am baax gum baax maar day taali bu ñu demee ba jëmmi jamono ba mënatu ko lañ ko daan tegget teg ko fale wuti beneen appareil xel noonu la mel moom itam fii ak mi ngi mën a jël liñ ko war a jël loo tàmbali naa doon waxambaane ba muy am 90 ans dootu xamante dara su boobaa jihaas bi kenn dara dootu compte dañ naan ko rofi xal xalam kooku lu mu defati maam rek ngay dégg ak maam lu tax nga def nii waaye kenn dootu ko yóbbati ci yoon xel nag da am li wax wafra muy ak màgg ak rëy wafuurul aql lañ ko tudde ci arab al aqlul mawfuur mooy xel mu rëy gis nga wafru lañ koy jëfandikoo wafru mooy luy law mbaa parce que xel du la coppet nekkul umodiyan moom dafa am bast day law moo tax ñu tudde ko wafuur luy law nag bokk yi lu ne da caa mën a soqi ko boo demee ci ak sëb ñebbe guy law day tàmbali di law nga gis yu bari di ca soqi ko yooyu ci soqi ko mooy manafin yi njariñ yi nga xam ne moom la xel mën a capté mooy léeg mu law jëm na le léeg-léeg beneen xob dolli ko ci ak tóortóor dolli ko ci noonu la xel di mën a jariñoo ci àdduna su ñàkkee law nag mooy ñebbe guñ jëmbat maanaam gu sax te fam sax baaxut suuf su ndóomaan suuf su xorom nga xam ne du mën a màgg su boobaa car ba doo nga fay nekk benn car lay doon du dem mooy xel mi nga xam ne dafa judd rek arrêté su ko defee nag bu faroon aqal nag ci liñ bëgg a waxtaane te mooy xel muy dox insha allahu rabbi xam naa bi ci njëkk a teew ci sama xel ma nga tàmbalee ci cheikhul xadim radiallahu anhu dañ ne bokk na ci matuk am xelam dafa teel a organiser boppam ba ca miraas bi nga xam ne way juróoma ko bàyyi woon sax ak nam ca doxee nga xam ne dafa ne moom daal miraas mi li muy réy ñaar rek la ci bëgg kaamil bi maam Mor Anta Sali doon jànge ak maam Thierno bu ñu ko joxee maam Thierno kaamil bi mën naa leen bàyyi li ci des lépp kon maam Thierno mooy wazir bi xam na ne nit mu mënta dox sans mu am ab ministre téere bi itam mooy maanaam mooy garantie maam Mor Anta Sali waaw foofu rek ay tomb yu bare bare la waaye boobu doy na ci bu ñëwee ci Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu dañ ne moom ku teel a nga baal ma sax bala ngaa ñëw ci sëñ Saliou comme li ngay wax ci sëriñ bi ci teel a organisé nga xam loolu li nga si mën a jàngee muy man ak yow mi seetaan mooy nit ki pour mu dem il faut mu planifier programme maam am xel xam bu xëyee lan la war a def weer wi lan la si war a def nga xam lu am retard si moom dana ko xam danañ ci waaye bu jëfandikoowul xel mi du ko xam dëgg la sëriñ Saliou ok Cheikh Saliou Mbacké rëyug am xelam maa ngi koy tënk ci ñaar rek dana ci doy mat na téeméer nag dañ ne bi Sëriñ Tuubaa bindee Ikfini bismil ilaahi ikfinil akdaara yàllaahu xam nga ne téere bu bari ay jaxasoo nuroo sax dafa ne woon mag ñi ku ko ci man ma may law naaru góor mag ñi dem di ko jàng ku ko tari gag Cheikh Saliou Mbacké duggagul daara feragul ijji waaye day dem ci mag ne ko waxal ma ñaari bind mu wax ko ñaari bind mu dem avant ñi tari mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa tari ko ba mu yegg Ikfini dalagul jàng dalagul baa siin miim tari Ikfini ni mu jafee waaw ak mag ñi ko doon jàng xam ne ay kaangi alxuraan la ñu ak ay fóore ku ko ci tar rek gag Sëriñ Saliou xëy na ne mokk naa Ikfini ñu ne loolu mooy lan ku dalagul baa siin miim naka ngay tari Ikfini mu tari ko coleet parce que li ñu ko ciy wax ni mu koy jàppe ak teewlu gi ak temps boobu mu koy jox moo ko may kon loolu benn rek la ci tomb yoo xam ne dama ciy jàpp loolu dafay symboliser ne kii ku nar a taxaw taxawaay bu rëy la insaan naadij la waaw loolu dafay tegtale loolu ba ca des sëriñ bi daf ko nee na daana taqoog way juram Sëriñ Tuubaa ni doom di taqoog baayam nee na daana langaamu sax nii ci doxam kon loolu mooy ak jaxasoo rek laa bëgg a wax bis nag sëñ bi tëju lu man ñaari weer sëñ bi gis Sëriñ Saliou gisu ko namm ko
bi mu ñëw fekk buntu bi ubbi ko rek mu seen sëñ bi rek daal da wuti ko nee na bi may agsi sëñ bi daal di def nii loxo bi ne ma nii nee na bi ma taxawee ma xool li muy def li nga wax ci teewlu ci la sëñ Saliou nee na ci la xamee ne sëñ Touba du yore ab alxuraan mukk ci càmmooy fekk na kurus gi ak alxuraan gi nee na li muy doon gone goo xam ne day daw di ak baayam xamee na ci ne sëriñ bi du yor dara ci càmmooyam ma gis ko mu yegg suuf di for ay fepp ba eggal daal di ko ne yeggsil xanaa xamoon ne Saliou soo yeggsi woon fekk ma koy for da nga ci teg sa tànk bi kon day niroo ko yàq sëñ Saliou fa laa bañ ak yàq ba tey gone guy toll ci daw ak baayam xam ne baayam du yor dara ci càmmoñ lu dul am ndeyjoor baayam ne ko damay bañ ak yàq mu daal di fa jóg doog bañ ak yàq ba tey kon loolu ngay dégg ne kooku moom xel bu ëllëgatee lu ñu ko teg rek attan na ko ñu ñëw te bind boobu kon daa mel ni fàttewu ko ndax ñi ko xam dëgg xam na ni xeeti jëfandiku yooyu nga xam ne ay mburu la wala yooyu nga xam day ruus gis nga ni mu ci daa defee ak wattandikoo farloo na ma ay fepp man ceeb bu ñu fa doon wàccee mu ne ma faralee ma for ko ba mu egg ma def ko sama tenq di déglu ba xam lu mu may wax mu ne ceel rek ma ne ko pellam sax mu daal di fee xam ne moom doo yàq ginnaaw sax naa ko rek yàq watut loolu dal na ma ci mas damaa xëy ma ak sama mbokkum daara it mu jox ñu wax dëgg yàlla ceere joo xam ne ku ma ko joxoon feneen moom xalaatuma koo jëfandikoo ceere ji daa xaw a mel na lu sàcc forox loolu na ko olof yi wax ba noppi boole ko rattaxaay bi yéeme lool ba noppi mu jox ñu ko ba noppi tiim ñu koy lekk ci force ba mu jeex takk ñu ñedd bool ba loolu kon ba ñu yàq ci la bokk ruusiti mburóo yooyu nga wax ak ay desiti ceeb ak xam ne yëpp da ciy taxaw lépp da ciy taxaw su ko defee xel moom ñuy wax ci moom doomu aadama bi ginnaaw xelam a ko yor tanzimul awqaat muy organiser sa dund sëñ Saalihu lu mu war a def da koy day mel da koo bind waxtu bi mu war a ubbi bu jotee mu ne kaccet waxtu bi mu war a tëj bu jotee mu ne rat waxtu bi mu war a jàng bu jotee mu jàng waxtu bi mu war a wax ak dong yi bu jotee mu wax ak dong yi waxtu bi mu war a dem ca tool ya sax nga xam ne tey day bisub altine dañ daan wax naan sëriñ baa ngi ñëw te ñun gisuñu sëñ bi lan moo tax ñu ne mi ngi ñëw xam nañ xel ne altine 10 heures tool yi la koy fekk nga ne mën ngaa toog nit ñëw ne la sëñ bi laa soxla woon nga ne ko toogal te yow demoo Touba ci tund wi lay jógee soxla sëñ bi nga ne ko toogal mu ne kañ la ñëw nga ne ko feeg 10 heures effectivement balaa 10 heures mu ñëw dara du ko tënk bu xasee ba jóg jëm ci tool yi dara du ko tënk bu xasee ba wax ak dongo yi danaa nañ ñëpp génn dara du ko tënk sëñ bi nangul dara tënk lépp taxtit na ko lépp daal planifié na ko teg na ko voilà bu xasee ba tàmbali wax dongo yi dara du ko tënk kon kooku mooy koo xam ne borom xel la parce que xel loolu xeloo koy nangu waaw ginnaaw mu himma mooy atta aqul noonu loo taxaw kon muy borom xel moo xam ne daf ko daan jëfandikoo daana wax ne musta jëfandikoo baatin lu ngeen gis ma def comme xel la loolu rek doy na sëkk nee na musumaa jëfandikoo baatin lépp lu ngeen gis ma def ko rek cim xel laa ko teg nga baal ma sax du ma la dagg waaye maa ngi dégg ñu ni mës naa wax ab koo xam ne kenn la si ñi mës a jiite réew mi da ko boobu ñoom mu ne ko du ma la wax ne la maa la ëpp am xel waaye mën naa laa wax loo xam ne sama xel àggu si fi ne loolu rek ak yeewu la xam nga loolu néew ma ne maa la ëpp am xel waaye mën naa laa wax loo xam ne sama xel àggu si daana ko boo jiitee bul yor jikkoy mbët waaw ndax mbët du dox heure du jaar si yoon te bu duggee si am pax boobee muur mu defee ne kenn gisu ko fekk na nit ñaa moo gisul nit ñi waaye nit ñaa ngi koy gis loolu nga xam darse la boo xam ne ko ne mën na koo jàng wallaay loolu lépp day tegtale xel mi rek xel moomu nag dafa am kum àndal teñ bëgg xel jiitu kooko topp ca gannaaw bànneex a ko yàq lu ko dal bànneex a ko teg ñu bëgg nag bu xel mi jiitoo bànneex na topp ci ginnaawam te bànneex bañ a jiitu xel di topp ci ginnaawam tuuba li man yaquudu xijaahu doona hawaahu li rida mawlaahu néewul bu ñu ànd de danañ ànd bien sûr mais dañ ne la nag na xel mi jiitu bànneex topp ca limaada bànneex rek mooy bëgg-bëgg nag bokk yi bëgg rek mooy bànneex léegi nag bëgg nag tàmbali nga boo jëmee ndeyjoor bi bëgg lu baax la boo jëmee càmmoñ bëgg lu bon la waaye bëgg rek moom bëgg naa rek mooy bànneex bëgg naa sëriñ bi bëgg naa alxuraan bëgg naa yonent bi bànneex boobu moom baax na ba safaan bii rek mooy mu bëgg leneen